asalaamaaleykum maa leen di nuyu bu baax di leen ziare di nuyu ñi ma fekk yëpp di leen ziare. Man la Mame Fatou Ndaw ñu gën maa xam si Fane Ndaw maa ngi dëkk ba Kaffrine maa ngi rafetlu bu baax lii nii parce que tamit xam nga lii ndimbal la ndax jigéen nekk ak sa borom kër mu génn àdduna wëccee la ay njaboot boo koy dimbalee lii dalay bàyyi ak yàlla rek waaw. yàlla rek lan dañ leen di bàyyee duñ leen ñaanal dañ leen di bàyyi ak yàlla mi nga xamante ne ni moom moo am fay yàlla nañ leen yàlla fayal ba lépp lu ñu mën ren bu déwénee na ëpp. waaw parce que lii moom suñu ndimbal bu baax a baax la waaw man moom wax vraiment gis naa sam bopp parce que jigéen ju nekk jigéen la. si tamit wax dëgg yàlla am koor gi di jublu si tamit mooy comme li ma la wax rek jigéen ju nekk jigéen la waaw boo toogee sa kër ñu woo la jox la lu toll nii dama nga woori jee ko kii neexal na sa koor waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla daal barki weeru koor yi ñuy waaj a jublu si nii ñu ngi leen di bàyyi ak yàlla yal na leen yàlla fayal boppam waaw kontaan nañ trop ñun jigéen ñëpp kontaan nañ wax dëgg yàlla waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñu ngi leen di siyaare da leen gërëm bu baax a baax ci projet bii nga xam ne mooy Fa'ilul Xayra nga xam ne dinay liggéey ci diini l'islam yàggal liggéey ak Ala Jàmmat Ala Jàmmati nit ku baax koo xam ne lépp luñ ko jox ñëw na ko andi ko ci ay bokkam def liggéey bu rafet boo xam ne mboolem jaami yàlla yëpp mi ngi leen di liggéey liñ ko jox ci mboolem luñ ko jox ci Fa'ilul Xayra ak ci projet bi lépp lu ko naar yi mos a jox andi na ko fii ci nduk ci Madina Tayba nit ku baax doomi ku baax ku liggéeyal l'islam te ñi may liggéey ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla liggéeyal seen liggéey yàlla barkeel ko te yonent bi gërëm ko sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran barke kullu wali xatar def nañ Fa'ilul Xayra def nañ lu baax a baax dundal nañ diine l'islam yokk nañ diine l'islam taxawal nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay yonent bi moom lañ amee ndax l'islam diine dimbalante la surtout ku néew doole nga jàppale ko te wax dëgg yàlla financement bi am na solo tabarakallah Ala Jàmmati nit ku xidma la ku baax ko xam ne liggéeyal na l'islam jokkoog Fa'ilul Xayra ci xatar seen liggéey yëpp yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na ko yonent bi gërëm